sama gars yi ñu ngi si de. waaw parti démocratie Sénégal xaw ma ne la ñu mën a defar ñoo ngi si de ñu ngi dajale fii de yéen bokku leen noppalu ku leen te dinañ def élection kan daka xam parti démocratie Sénégal wallaay asim du ngeen bokk te élection yi dina am da ngeen ko bëgg a tardal ba match su ko defee seen lii mat ngeen mën a bokk waaye balaa boobu dinañ jàpp élection yi de sàggeen ngeen torop waaw day am moom. waaw PDS bokku leen de bokku leen. fii PDS bi bokkoon. bàyyi yow nag yow. waaw sama gars yi yaa ngi xatraayu de ñoom day xaw ma dañoo meeting fii seen siège bi xaw ma. moo tax ma téye que ni balaa gars yi di ko këf. gars yi day maa ngi romb fii la si cité kër góor gi. ñu ngi nii de. siège Abdoulaye Wade bi gars yaa ngi gars yi moom dañ jàpp confiance bi. ay waay bañ këfee téléphone bi yaa ngi nii de ñu ngi si biir de ma zoom taxaw fii zoom kat yéen a ngi dégg gis ngeen ñoo nekk nii lu ji njàkk yeneen njàkk waaye di ngeen xam ne lu ngeen bokk si élection yi de ciao